Aïcha jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan fii ci biir label yi maa ngi leen di kontaane di safoo ñëpp di ndamoo ñëpp di tiitaroo ñëpp di naan maa ngi baal ñëpp àq di balu ñëpp àq di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi yal na suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu ci seeni sago mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla leen yàlla may liberté moom mi nga xamante ni moom liberté maa koy ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñooñu suñu wéy dawlu yi yal na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom xaare leen aljanna yi firdawsi ñu ngi kontaane ñëpp di wax tey dañu seet si ndaanaan ci làmb koo xamante ne nii macha allah buñ duggee ci làmb ba léegi mi ngi bay waaram nekk champion tey kenn du tudd benn mbër te tuddoo ki nga xamante ni mooy général bu Malika mu ëmb diggante Pikine benn baraak yëmbal caaroy Malika yéeg ci kaw mais mu génn ci sorti ak diggante bi nga xamante ni mooy jam ceeri ndax moom nee naa la am na fi takkusaan bu nekk def na fi lu ne ci làmb biñ dajee ñoom ñaar ku ne gis na dimanche boobu ni mu demee macha allah ñu ubbi saison bi ubbi bu neex bëre bu neex làmb ji wuy si làmb tey nag ñu gis nag avancé dugg na digganteem ak ki nga xamante ni mooy Forza ñu waxtaanee rek ni nga xamante ni lay waajee combat bi ak adversaire bi nga xamante ni moom la am Aïcha Mbeur maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yeneen bi di gërëm suñuy waajur di nuyu waa Malika yëmbal benn baraak buun Kër Massar Allouba ñaax montagne Bobos di nuyu waa ñàgg ñaaxarop Tivaouane Peulh Daaru Cubu di nuyu waa Mambilor di nuyu waa Noflaay aussi di nuyu suma mi nekk ci diaspora bi maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp képp kuy suma ak xarit nekk États-Unis waa États-Unis maa ngi leen di siyaar bu baax waa Espagne waa Allemagne waa Angleterre waa Italie di nuyu ñëpp ak aussi sama copain yi may àndal sama staff maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay yéen it di leen nuyu. Aïcha ñu ngi lay fay bu baax ginnaaw bi ñu nuyoo ak mbokk internet yi ba pare ñu gis nga génn ci ki nga xamante ni nee naa am na fi tàkkusaan bu nekk daan na fi mbër bu nekk bëre na fekk champion bu nekk nga ñëw ñu ne du am combat général ne jox leen ma ko ma defaral ko ñu ñëw ci bis ba nga defee ko noonu macha allah seen diggante yee ñaar bi làmb ji jeex. waaw vraiment jam jeeri moom duñ def lu dul di ko nuyu di ko siyaar ndax champion la aussi tamit yaakaar naa jaay nañ suñu combat quoi. bañ jëlee sama avance ma jël avance am coow li bëri na woon lu ne mu ngi ko doon dégg mais bañ tollee ci war a xas-xasloo nañ wax na ma wax te muy gor di jàmbaar ma nit may gor di jàmbaar yàlla boole ñu mu doonoon làmb jàmbaar mais nag yàlla suturaal ñu defal ñu ndam ñu koy sante suñu borom ndax dama naan góor boo taxaw ne sa morom yaa ko mën rek waaw da ngay bàyyi bañ ñamante ak moom waaw comprendre nga mais munuma mais jëflante la woon rek ci temps bu gàtt yàlla suturaal ma defal ma ndam ma am ndam ci kawam ma koy sante yàlla bu baax a baax aussi di ko encouragé bu baax a baax ndax suñu sport bi mooy sport bi gën a metti tey loo mënti def ci làmb boo amee ndam dañ naan yaay champion bi waaye boo amul ndam di nga dégg lu ne quoi day mel ni mooy loolu mais nag moom ñu ngi koy encouragé ndax champion la li mu def ci làmb moom ba léegi yaakaar naa kenn dootu ko naatable quoi maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. général Malika mooma daan du gàcce parce que daan na fi ku nekk ku ñaan champion d'Afrique ku ñaan champion du Sénégal bu la daanee du gàcce ci yow mais ñu gis nga daan ko daw ci moom jooy. waaw sama yaram dafa daw ndax damaa xam ni bu dul làmb nit ku baax la quoi comprendre nga ndax loolu day feeñ ci comportement am aussi day feeñ ci doxalinam tey jii lu muy xat donte maa am ndam ci kawam te ñëw ñu rek bëre daanante dañoo dóorante jàppante ba yàlla defal ma ndam man ma doon xalaat nu ma gaawee génn ci presse bi daw dem wax ak moom. ma tourné yam ci moom ba ma tourné yam ci moom mu am grandeur ñëw xam nga félicité ma déjà loolu rek sama yaram dafa daw quoi vraiment moo tax nag ba mu defee loolu rek mënatuma téye sama bopp quoi ndax xam naa ni nit ku baaxul wala nit ku am benn xolu kiñaan bi loolu mënoo ko ndax bëre dafa metti saa boo daanoo rek lu ne ngay dégg aussi lu ne ngay yëg ci sa biir xol mais boo daanoo rek vite fait nga am esprit wu ñëw félicité sa adversaire rek loolu ku dul ndaanaan mënoo ko quoi vraiment maa ngi koy saluer ci geste boobu mu def moo tax ba mu ko defee rek dèjà mënatuma woon téye sama bopp quoi. émotion bi daal di yéeg nga daal di jooy ci kawam loolu yëpp sportivité la mais yow ak si nga xamante ni ñooy say supporters ñu gis li nga indi biir stade jour boobu ñu ak général wàcc nañ ñëwoon bi nga xam ne mooy biir arène nationale yow ak xale yi te dégg naa fi quelques réeroo biir Malika. waaw non xale yi moom maa ngi ñoom amuñu réeroo yàlla dogal na loolu ndax Malika moom mën nañ ni mooy seul dëkk boo xamante ne ñëpp a xamante moo tax looy def rek na nga ci bàyyi xel boo tooñoon kenn wala nga def kenn lu ñaaw balaa ngoon ñëpp jot ci ndax ñun ñëpp a xamante kon lu ñaaw xajul suñu diggante maag samay supporter nag du ay mbër ak supporter man mbër ak ay frère am la mbër ak ay xaritam ndax noonu laay doxee ak ñoom bu dul làmb ñooy communiquer ñooy partager ñooy toogandoo ñooy waxtaanandoo di defandoo lépp
du benn mbër moo xamante ne du ma benn mbër moo xam ne damay toog bàyyi ba am làmb dem ci gars yi naan leen ñëw leen jàppale ma non non muy làmb dañuy communiquer dañuy partager aussi itam bu dul làmb dañuy communiquer dañuy partager kon maak samay supporters ay dëkkandoo lañ ay xarit lañ ay waay lañ vraiment aw ma seen fay daal maa ngi leen di sant bu baax. est-ce que pare nga pour jëndee tëggalaat la beneen journée am. waaw mais bien sûr pare nañ pour mu tëggalaat ñu ndax tamit xam nga yaakaar naa ni jëndeer doon nañ promoteur yoo xamante ne vraiment ñu ngi bay seen waar ci làmb te ku tëgg général Jam Thierry vraiment loolu du lu ndaw kon tey bu ñu bëggaatee dañ leen di ubbil porte yi rek di leen xamal ni ñun làmba ñu fi bàyyi bu ñu joxaatoon avance suba dañ koy téye waajalaat amuñu problème boobu quoi waaw. bien sûr gis nañ suñu bopp ci ñoom bu baax ndax tamit teguñu ñu pression benn yoon li ñu warloo woon ak ñoom ñu ngi ko doon def quoi. ñu jógee ci li nga xamante ni mooy général Jam Thierry dugg ci ki nga xamante ni mooy général Forza mais balaa boobu damay dugg ci lutte simple bi est-ce que général pare na pour arrêter lutte simple concentré wu ci bëre dóor bi wala ba léegi rek fu ñu la oo. waaw pour le moment moom maa ngi concentré wu ci bëre dóor bi ndax général moom dem na ci lutte simple def fa dara sofeetul ndax def nañ lépp ci lutte simple jël nañ ci lépp aussi quoi kon amatuñ luñ ciy prouvé marqué nañ ci suñu empreinte dégg nañ ci champion du Sénégal dégg nañ ci chef de l'État dégg nañ ci meilleur lutteur dégg nañ ci lépp kon amatul luñ ciy daw li am solo rek mooy benn titre la ñuy daw ci làmb muy roi des arènes loolu rek moo ñu dese quoi te ñu ngi ñaan yàlla nañu ko yàlla yombalal bañ jot ci ndax loolu rek mooy suñu rêve moment bi mais pour l'instant moom ay lutte simple moom bàyyi naa ko sama raq yi quoi. Aïcha ñu ñëw bala may ñëw ci Forza est-ce que amul woon yeneen avance yoo xamante ni ñu ngi la ko doon proposé parce que nee nañ combat bi nga jël dafa nooy dangaa daw laa xool. non gars yi loolu la ñuy wax mais pour man ci li ma jëm nii moo gën a metti ci li ma jóge sax ndax Forza champion la te bëri na fekk ku nekk daan na façon daanaan bu nekk du daw li ñu lay proposé man dañ ma doon proposé ay adversaire Forza mooy seul adversaire boo xam ne dañ ma ko proposé pare xam nga ay wax kase taxul làmb taxaw wax day ànd ak décision comprendre nga mais dañ maa wax pare pour tëggal ma làmb ji ñu déggoog sama staff aw ma problème boobu ndax làmbay suma métier loolu kese la bu weesoo Forza proposé waatuñ ma beneen adversaire boo dégg proposé nañ ko général ay waxu internet la ay ñoom ñaar làmb la ak wala nangam mais promoteur woowu ma ne ma yow ak diw Forza lañ ma fi proposé sama staff d'accord ma jël ko digganteeg Doudou Sané sa digganteeg Garga 2 yooyu yëpp ñu naan ñu ngi koy fisale yooyu yëpp non yooyu yëpp egsiwul non bokkuñu yoon ñoom ñu ngi seen yoon man maa ngi seen yoon li ma doon wax rek comme tey jii boo ñëwee ne général Malika Doudou Sané sofeetul du moment bii ñun dañoo daje simple bëri ay bëri yu metti yi bëri ay combat yu bëri xam nga ku nekk am foo jaar ak sa morom ñu ñëw commencé dugg ci arène bi war cee jël suñu wàll ñu xëy takk nga am niveau boo toll mu am niveau bu ñu toll ñu bëgg ñoo boole pour man loolu du moment bii quoi bu ñu yeggee nag ci kaw jaaru nañu bëri suñu biir mais du moment bii quoi. yaa ngi leen di xaar mais du. waaw du heure bi waaw ñu ngi seen yoon maa ngi sama yoon daal waaw ku nekk na bay sa waar ba làmb boole ñu. mais lan nga yaakaar loo xamante ni moom nga ëppalee ki nga xamante ni mooy Forza wala lan nga yaakaar ko daanee ba tax ñu proposé la sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Forza nga d'accord ko ndaxte dugg Fass du yombul. waaw dugg Fass yombul mais yaakaaruñ dara lu dul yàlla suñu borom rek lañ yaakaar ndax fii koo yaakaar yàlla la yaakaar làmb ji yàlla lañ ci jiital moom lañ ci yaakaar aussi tamit gëm ni Forza champion la pour nga am ci moom ndam liggéey moo koy maye. boo yaakaaree suñu borom nag doyloo ko da ngay sabablu bi mooy entraîner def la war yëpp jours yi nga tàllal sa loxo suñu borom ñaan ko mu defal la ndam bu weesoo loolu teguñu ko feneen yaakaaruñ ci leneen lu dul ci suñu borom ak liggéey loolu laa ñuy yaakaar ci làmb ji. ñu gis ne Fass général dafa mën signé général dafa mën wàcc làmb waaye dàqu ko waa Fass est-ce que yaa ngi sóoraale. waaw Fass écurie bu mag la. waaw Fass écurie bu mag la vraiment ndax yàgg nañoo indi mbër façon mbër bu nekk waaye ñun tamit loolu jaaxaluñu ñun fii lañ dëkk mais yàlla boole nañoo ak ay mag yoo xam ne duñu ay gan ci làmb xam nañ làmb yàgg nañ ci làmb kon li am solo rek mooy ñoom dinañ waaj ñëw ñu nit dinañ waaj ñëw te bis bu ñu waajee ñëw duñu yóbbul dara ci cadre waaj sooba yàlla. est-ce que yéen ñaar mos ngeen daje. non mosuñoo daje non mosuñoo bokk mbapat non ñooñu ba ñuy bëre mbapat boobu xamaguma sax àdduna dina dox ba ma bëre mbapat ndax ñooñu jiitu làmb daal ci lu bëree bëri ñu jiitu ci làmb lu bëri. lan la lay def ñu jox la koo xamante ni Jam Thierry moo la mag ci làmb mais soreewul noonu mais bu ñu la joxee ku mel ni Forza nga xam ne ba muy dugg ci làmb peut-être yaa ngi seetaan lan la lay def. waaw mbégte rek dañuy xam ne def nañ pas ndax nit ki ci li nga nekk di liggéey rek ku yokkul yaa wàññi
boo ci demee bañ lay jox ñoo xamante ne ñoo la ci jiitu fuuf bañ am ngoru may la chance pour nga bëre ak ñoom rek pour man loolu noonu mbégte la quoi ndax Forza tamit jàmbaar la te bokkoon na ci yaakaaru Fass yi daal moo tax. Forza gis nañu rallonge bi xëy na Diam Terry sax dinañ ne am na ci chance mais ki nga xamante ni mooy Forza dafa am rallonge ba pare dafa am doole ba pare bëre bi nekk Fass ci ñëpp la nekk loolu kenn du ko jàngal benn mbër loolu loo koy waaj. waaw waaj rek comme ni ñu daan waajee man bëri naag façon njool bu ne kon bëreeg Forza jaaxaluñu li am solo moom mooy amuñu lu ñuy maytu ci moom lu dul di ko ñaanal jàmm rek mu ñëw ni mu war a ñëwee ñu ñëw ni ñu war a ñëwee ànd ak suñu staff liñ def ci ñun ak liñ yaakaar ci ñun ñu indi ko ci kàttanu suñu borom loolu lañ gëm mais bu weesoo moom li muy indi bàyyi ñu ci xel moom dara. mën nañ xaar fi nga xamante ni fi la général génn ngay dajee xeexkat dóor ko ba daan ko est-ce que xeex boobu mën nañ ko xaar ci waaw mënul ñàkk daa mbër yoo xam ne booy bëre ak ñoom faaw nga xeex ak ñoom te Forza tam mbëru bagarreur la xeexkat la mënoo ñëw rek di bëre ak moom di yooru non non faaw nga xeex ak moom ba pare bëre bi mën a ubbeeku te dañuy xeex bu sooba yàlla incha allah dinañ xeex dinañ bëre. xeex bi ngeen bëgg. waaw looloo am bu sooba yàlla te dina am incha allahu rabbi. daal amateurs yi dinañ kontaan ci loolu mais balaa may jeexal ak yow damay ñëw ci ñi nga xamante ni mooy Modou Lo Siteu titre grand combat royal bi tey ku ci mel ni Siteu mi ngi def open press am fële ca Dionewar xam naa suba incha allah Modou Lo dina woote Parcelles mais nan nga gisee ko. combat bu neex la ñaari mbër yi ñu ngi ci seen bopp maanaam damay faral di wax naan su ma jëlee avance rek dootuma analyser yeneen mbër quoi mais comme combat royal la ñu ngi leen di ñaanal jàmm daal yàlla suturaal leen ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim yéen ci am laa rabbil alamin pour le moment moom maa ngi focus ci Forza. waaw Forza la focus ñoom ñaar ku daan baax na maa ngi focus ci Forza. boo sañoon kan nga ciy bëree royal. non maa ngi focus ci Forza yeggaguma ci loolu waaw. yaa ngi focus ci Forza mais combat royal la Zé combat royal la te yaa ngi rêvé bëree combat royal tey ñoom ñaar kan nga si bëgg a bëree couronne bi nekk. mais xam nga ñun fi ñu toll nii ñu ngi làmba téer bay di ndooy aw ma fayam mention spéciale maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. di nuyu tamit xam nga suma yaay ji nga xamante ne saa yu man ndékkee lu neex rek moom la muy mama Nogay sama yaay mama Nogay li ma la waxoon démb ak bërki démb rek ba tey du deñ sama rêve mooy yóbbu la Màkka ma ngi lay ñaanal yàlla na la suñu borom defal jàmm ndax xam naa ni yéen a ngay ànd ak man ak bëgg te yàlla rek tax kon nag maa ngi lay ñaan lépp luy teraanga ñu war koo am yàlla nañ ko bokk yàlla la fi yàlla bàyyi ba nga fekkee lépp daal di nuyu tamit suma waa kër samay dëkkandoo aw ma seen fay vraiment ak ñi ma doon jàppale ci làmb ji ñoom Pape Matar borom Pilitance ñoom Sadibou ñoom Nomba Yada xam nga di nuyu gars yi jàpp ci làmb yi ñoom Paul Douane ak douane yëpp waa douane ñëpp maa ngi leen di siyaar di leen bége ndax dañuy jàpp ci samay mbir bu baax a baax di nuyu Pape Fadia comprendre que di nuyu jour technique suma xarit ak ñoom Pape ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom Fa ñoom ministère xam nga gars yëpp daal maa ngi leen di nuyu waa diaspora bi tamit ku ci mel ni ñoom Modou Kane mention spéciale borom Italie Modou Kane encore une fois mention spéciale ndax ku may jàppale la ñoom Alsaan xam nga sama gars yi nekk Espagne tamit ñoom maam daam xam nga ñoom Edo maam Cheikh Anta xam nga ñoom mbiru borom yëmbal caaray comprendre ak gars yi daal waa Maquette tamit waa Maquette caaray Maquette Kayar xam nga Maquette yi sama gars yi naan day nekk ci Maquette yëpp maa leen di siyaar leen jox seen wàcc Zoukaana nag moom mention spéciale ndax suma xarit la suma doomu ndey la maa ngi koy sama copine ki nga xamante ni mooy Selbe borom Salmon Faye Couture di kontaan ci tenue bi nga xamante ni moom la ma jox kooku nee naa la jàmbaar nga jigéen